waaw buñ la ko mayee mu doon sa kilifa mu teg la ci biir kër gi nga am problème du la protéger mu bàyyi la famille bi ñu lay stressé kon sa jëkkër la allo allo waaw. sa jëkkër leen la mayoon mu yóbbu la ci kër mbokkam yi di la stressé te protégé wu la kon moom la waree fam la dëgg la. dëkk bi yaatu na pourquoi pas mu génnee la kër gi ngeen dem luye seen benn néeg dëkk ci jàmm bu namee mbokkam mi seeti leen mu protégé jabaram parce que den la koo dénk den ko wóolu woon dénk la ko mu yor sa sécurité yor sa assurance yor sa dund mu bàyyi la ay mbokkam ñu di la stressé moom ban tànk la ci taxaw mais moom waxu ci dara moom. moo tax nga dawee foofu dem toog sa kër yaay parce que bakkan jàmm la bëgg dëgg la. mu ñàkk jomit di la fekk sa kër yaay parce que dafa incapable yaa ngi jàppale sa jëkkër ci lu dul yoon góor gu mënta protéger jigéen jox ko jigéen dafa xaraam rawatina ci biiri mbokk waroon na ko mu jël responsabilité am génne la yóbbu la même buy benn lal ak pajaas sa ngeen dëkk ci jàmm moo gën nekk foo amulee jàmm boo balaamee say mbokki jëkkër dangaa naa feex balaameel sa jëkkër ndax bu la mbokk yi mënee gis ba di la def lu bon jëkkër jee tax bi nga toogee woon sa kër yaay def ne la lu la naqare déedéet. kon sa jëkkër la bu ko ci génnee ngir nobel wala sëy bu neex d'accord. te dinaa la wax dara waxuma sa jëkkër góor laa wax góor mën na di la fenal ba mbokkam mi stressé la mu nekk ak yow ci jàmm mel ni dara xew ñun góor ñi capable neen loolu dëgg la moom. waaw maanaam dañuy nekk ak yow ci jàmm ngay kebetu ñu mel ni ñu ànd ak yow fekk la tax mbokk yi mere la di la xas wallahi ki ngay fanaanal bu lay tëddee moo ko wax wala moo ko def waaw ñun capable neen loolu bàyyi ci xel bu baax dégg nga inshallah jërëjëf na la yàlla sàmm te may la njaboot bu toog ñu doon njëriñu lislaam allahumma amin jërëjëf kontaan na jërëjëf kay merci suma laay fu tey bii képp koo xam ne da nga gëm ne rab bu bon moo la jàpp wala den la catu wala den laa liggéey wooteel ci numéro bii di daw nga yéeg fii wax ak man buy zahir ma wax la ma ca xam buy baatin ma wax la li ma ci xam encore une fois dëgg yàlla rek a ko xam waaye bëgg naa dimbalanteeg yéen ci kéemtalaayal suma xam-xam incha allah góor ak jigéen but preferably jigéen. salaamaaleykum. aleykum salaam Cheikh Ahmed. yes. ziar naa la moo def. jërëjëf maa ngi ci jàmm yow nag. yaa ngi ma woo nit ñaa ngi woote mënuñoo jot nga miit sa téléphone bi génneel miit bi wala nga coupé madame. maa ngi jéggalu. jërëjëf. man dama amoon problème ak sama borom kër. dama amoon problème ak sama borom kër. waaw ndax sama goro bu góor. sama goro bu góor heure bu coow amee ci kër gi day woo sama borom kër kalaame ma ak moom. sama borom kër daf koo xaw a ragal bu ñëwee rek danaa ma jëlee say bagage nga dem wala mu ne ma fase naa la. boobu mujj bi nii doom laa doon ndax li muy dem te tàggoo ci xale bu am 4 ans paa bi woo ko rek ne ko diw mi ngi dóor sa doom bi ba koy mbëkkal ci miir bi sama borom kër faaxee kër ga mu aye rek ñëw ne ma fase naa la te boobu mooy ñetti ba pare tourné waat maa réccu dama juum c'est que c'est-à-dire bii mooy ñetti fase l'islam ko moom aussi mi wër fa lu ci l'islam wax ak lu kenn wax prendre moi en plus mu ngi may woo tous les jours man daal je ne comprends pas ainsi dama bouleversé complètement man xaw ma. ok lan mooy sa question dëgg-dëgg. ba xam loolu lan la ci l'islam wax. loolu lan. ñett yi. yow ci suma doomi ñetti fase lan la ci l'islam wax. yow ci suma doomi nga bokk wala ci suma taalibe yi. man maa ngi fépp. ok maa ngi fépp dama laa mës a topp. boo ma moytu dinaa la rey dama lay lekk. dama lay bëgg naa loo ma def bëgg naa.
yow problème bi fi mu ne ak fi mu may laajee du benn. waa ji dafa tàmm baatu fase naa la. ok inde mu ne fase naa la ba ñetti fase. fi mu ne nag mu ne dafa réccu dafa bëgg a ñëwaat ñu ne ko du ci daal ndax l'islam mayewut loolu man ma explication sa explication man moo ma doy. ok léegi balaa may expliquer ci fase bi. waaw. yow waroon nga mën a contrôler sa jëkkër contrôler situation bi ba nga xam ne doo nekk foo xam ne benn paa bu màgget sëy lay jeex moom paa boobu war a toog yow di contrôler sa sëy. yow balaa may yegsi ci lii la wala du la lee nan ngay nekkee jàngoma nekk jigéen di sëy ak sa jëkkër paa boo xam ne mu nga toog sëy na ba sëyam jeex di contrôler sa jëkkër ba sa jëkkër di la fase parce que papa ma ko wax lan nga perte ci jeeg ba sa goro di contrôler sa jëkkër di ko manipuler. man de suma doom yu jigéen yi ak taalibe yi fuñ sëyi dineen respecter sa baay nag dineen respecter sa papa respecter bu mët sëkk waaye sa papa yi day yem palaasu baay ba du dugg ci sëyi suma benn doom man aw ma doom bu manqué noonu aw ma ci taalibe aw ma ci doom xaw ma foo jugee man yow xaw ma foo jugee waaye bokkoo ci man suma njaboot gi buñ sëyee dañuy fonk sa baay ni seen baay waaye na paa bi yem palaasu papa nag bis bu débordé ñu màndu téye seen bopp toog di ko seetaan te benn paa bu perte du sëy ba pare yàq sëy suma benn doom mais munuñ ko sax munuñ ko. deuxième bi fase naa la tasul sëy fase naa la dafay ubbi procédure sëy bu ca toogee nag ba nga gis ñetti règle mu confirmer ko am seede loolooy fase demal ci sa jëkkër ndax yow ñàkk jom a tax góor bule la ñetti yoon nga ñëw di ma laaj lu ci lislaam wax comme maa la doy man lislaam bi ma comprendre mooy nga dem sëy sa sëy tasul demal buñ buleetee sa lu bon rek nga génnaat buñ la invité nga ñëwaat ku amul jomi dellu rek góor ñi am ñàkk jomi fase la c'est tout. salaamaaleykum. allo. allo. yaa ngi dégg wala nekkoon ma dégg. may lay dégg. na nga def. maa ngi fii ça va. ça va bien lan moo waral sa woote. man daal dama jaxasoo dafa am ku ma nekkaloon depuis ba ma amee ay 15 ans yooyu. léegi ñaata at nga am. am naa 25 ans. maanaam fukki at yéen a ngi génn. waaw mais dafa am lu xew ci diggante bi léegi dikku ay 2022 yooyu am kuñ ma booleel mu bëgg ma takka vi que kooku man ak moom ñoo bokk xeet je ne sais pas dafa ñëw rek ma bëgg ko après ci laa commencé di bàyyi kële ki ma nekkaloon pendant depuis 2015 depuis ba may am 15 ans léegi ma continuer di nekk ak kii ñuy jóge xa daanu fekk mu ngi Europe moom keneen ki mu ngi fii nii ba may xamante ak moom fekk amagul kayit après ñu continuer di nekk noonu ma ne ko mu ne ma am nga ki may am na koy génnal ma ne ko non aw ma ku may génnal dama ko doon nëbb sama relation ak ki ma nekkal léegi mu dem ba xam ko après suñu problème yi parce que dama dugaloon estati man ak waa ji mu dem ba xam sama diggante ak kooku noonu suñu problème yi commencé moom tamit ñu gisante foofu noonu ak benn xale bu jigéen pendant problème yi mu commencé nekk ak kooku noonu léegi ñu dem ba bu ñu juboo daal ba fin wu 2024 bi mun na day ñëw fii nii pour ñu gisante vu que dañoo waroon marié man ak moom après ci laa déplacé wu Sénégal fii nii ba dem ci dëkk pour ñu gisante ba dem ba nekk ak moom foofu après bu ma yeggee ba ma jëlee téléphone am laa comprendre que ne muy continue moom xale bu muy nekk ak benn xale bu jigéen
ak yeneen ma gis affaire yu bari ci téléphone am ci laa commencé di décourager ci moom mais dama ko bëgg tellement comme si que musuma woon bëgg benn nit vu que projet mariage lañ doon waxante am lu xew ci diggante bi moo tax man ak moom àndaatuñu ñibbisi Sénégal man kese ma ñibbisi mu ne ma après dinaa fa ñëw ñu amaat problème ci diggante bi mu dem seen village toog foofu ñibbi jot mu dem ñibbi Europe fi mu nekk noonu après ñu continuer dem ba ñu juboo waat ñu continuer di nekk fekk moom dama ko bëgg nag man ak moom dañoo bëggante yaa ngi may dégg. may ma wax la tuuti. waaw. li ngay wax jarul continuer parce que yow nekkoo à l'aise ci wax man xamuma la yow xamoo ma xaw ma looy dund nga may nettali pour ma conseiller la te bëggoo wax lu leer dama lay gën a juumloo donc yow li ngay wax xam nga ne leerul yaa ngi tëb étape yu bari yu war a leer foo war a leeral nga mbëbëstan ko jàll. dama koy résumé moo tax. non xaar danga lan. affaire bi dafa gudd moo tax mu bëgg ko résumé. non résumé ak tëb du benn man damay déglu dama ne li ngay continuer jarul continuer ndax soo yeggee duma xam lu ma lay wax man xawma la xawma sa histoire ca la nga may nettali laay mën a sukkandiku jox la conseil te li nga may wax leerul boo continuer da ñuy tardel dangay nekk à l'aise ci li nga bëgg a wax nga wax ko mënoo coo nekk à l'aise nga dem seeti koo wóolu nga wax ci ak moom. comme kenn ku ma wóolu ko dul yow. ok léegi recommencer te nga wax lu leer s'il te plaît mën nga ko résumer mais na résumé bi leer nga wax ay points yoo xam ne man dinaa comprendre ndax nandite la mën la conseiller s'il te plaît recommencer. dama nekk ak ñaari góor. kenn ki laa njëkk a xam kenn ki. ki nekkul Sénégal kooku laa mujjee xam. léegi maa ngi nekk ak kooku noonu kooku dem na ba xam sama diggante ak ñoom ñaar ñëpp xamante ne. ku nekkul Sénégal ban dëkk la nekk. ki nekkul Sénégal mu ngi Portugal. ok léegi bi nga continuer. yaa après ñëw na man ak moom gisante après ci laa demee. ci nga demee fan. Gambie pour ñu gisante. moom dafa jógee Portugal dem Gambie yow nga jógee Sénégal dem Gambie. waaw. parce que asile la dugal mënut a dugg Sénégal. mën na dugg Sénégal. léegi lu tax ngeen tesee Gambie. parce que man ak moom dama amoon confiance ci moom daf ne ma ñëwal. madame après nga xamante ak sama taxawal lan moo tax ngeen dajee Gambie tontul question bi. moom foofu la dëkk ay parents ñoo ngi foofu noonu. moom Gambien la du sénégalais. waaw ñun ñëpp foofu la ñu dëkk. yow Gambien nga. ok nga jugee Sénégal dem Gambie fekk ko fa. waaw mais man fii laay dund ak samay parents lu waral loolu. non samay parents foofu la ñu jóge man fii laa juddoo fii laa yaroo. ok kon yow dëkkoo Gambie waaye parents Gambien nga am. sama parents yi tamit ñu ngi fii mais ñoom Gambie la ñu jóge. madame dëkkoo Gambie waaye parents Gambien nga am pour ma comprendre. waaw. ok nga jugee mën naa ne man ak moom ñoo bokk dëkk. xaar nga jugee Sénégal pour seeti góor gi. waaw pour ñu gisante. ok bi ngay dem sa yaay ak sa papa loo leen tàggu. sama yaay laa nekkal. loo tàggu sa yaay bi ngay dem fekki kooku Gambie. sama yaay moo ma bàyyi moom moo woo sama yaay mu wax sama yaay parce que sama yaay daf koo bëgg mu woo sama yaay mu expliquer ko dama bëgg kii nii mu ñëw fii nii ma présenter ko sama famille après ñu ànd ñu ñëw Dakar. ok léegi bi ngay dem Gambie ñaata at nga amoon. bi may dem Gambie 2023 2024 la woon. ñaata at nga amoon. parce que ay 23 ans yooyu. ok moom nga nekkal depuis nga am 15 ans. non ki ma nekkal mu ngi fii nii. ok ki nekk Portugal nan nga xamanteeg moom. sama benn xaritu yaay moo ñu boole. ok ñaata temps ngeen nekk bala ngeen di gisante. nekk nañ 2022 la ñu nekk man ak moom avant ñuy gise ba fin wu 2023 ñu soog a gise. ok léegi bi ngeen demee fan nga dëkkoon bi nga demee seeti ko ci famille fan nga dëkkoon. franchement man ak moom ñoo dëkkoon.
ok fan nga dëkkoon bi nga dëkkee ak moom fan ci hôtel nga dëkkoon dañoo logé woon waaw ci hôtel du si hôtel muy kër yi ñuy non loué nii comprendre rek mooy appartement meublé yu Gambie rek guest house leen koy ooyee léegi ngeen dëkk fa ñaata fan wala ñaata semaine wala ñaata weer dañ faa nekk si ville bi dañ faa nekk 10 jours après mu dem seen si yaayam ak papam si seen village après moom ba mu demee foofu man dama dem sama kër maam ma nekk foofu noonu bu mu ñëwaatee ma ñëw nekkaat ak moom. ok ñaata temps ngeen nekkaat. li ñu nekk yëpp daal man am naa foofu 1 mois 10 jours. léegi moom ñëw na Dakar seet ses parents wala ñëwul. ñëwul Dakar parce que dafa waroon ñëw man ak moom ñu ànd ñu ñëw. dafa tombé woon ak ma xaaral that's ok léegi da nga ci jëlee biir yàq biir bi wala déedéet. jëleewuma ci biir yàquma ci biir. ok mais yegg na sa kaw ay yoon. bien sûr. moo ci jiitu wala daf ci fekk. non jiituwu ci da. ok jiituwu ci. yaa parce que dafa am ko ma nekkaloon avant kooku. moom moo tax ma bàyyi ci ma nekkaloon noonu. ok léegi bi loolu passé yow nga ñibbi si Dakar après. man ma ñibbi si Dakar moom mu dem seen kër parce que daf ne ma woon sama xew rakk bi bu passé wee damay ñëw Dakar xamante ak sa famille frère am bi tamit mu ngi doon woo sama yaay naan ko ay dinañ ñëw foofu waxtaan si affaire yooyu noonu. léegi ba muy ñibbi si daal mu def la parce que bëggul woon ñëw Dakar fii nii mu def la tout ba créer ay petit problème parce que daf ne ma koy waxal xoolal li nga wax nii li ma la laaj rek leer na ndante fi ñu bëgg nga continuer rek mooy yow bi nga ñibbisee Dakar lu xew. ba ma ñibbisee Dakar damaa ñibbisi ma toog moom après man ak moom nekkuñu di déggante parce que dañoo amoon ay petit problème après ci laa toogee ki ma nekkal ne ma gis nga kii du ñëw fii nii dina ñibbi te du ñëw fii nii ma ne non loolu mënul nekk kii sañul loolu ma jékki saay gis mu statut que ñibbi na mu ngi ci vol bi léegi ba ma xamee ne ñibbi na ci laa ko woowee ma ne ko sama diggante ak yow na jeex lenn rek laa bëgg photo yu ñu am sama diggante sama photo ak vidéo yu ñu am yi nga xamante ne solu ma ci lu correct dama bëgg nga supprimer ko après ci la ma ne dama ko supprimer affaire yooyu noonu ñu continuer noonu nekk ba juboo parce que moom sama yaay daf ko bëgg heure bu ñu amee problème day woo sama yaay su woowee sama yaay bu waxee rek sama yaay lu nekk la may wax waaw bëggoo sëy bëggoo lii kii daf la bëgg ak yu kenn xamul ñu continuer di nekk fekk moom mu ngi nekk foofu noonu ak benn femme mu ngi nekk ak femme bi mais bu waxee danaan moom man femme bi bi ci njëkk da nga ko daan yónnee ay vidéo yu neex balaa ngeen di gisante. non. ok bi ngeen ñëwee woon nekk sa ligne de mail bi di kii da ngeen amoon ay vidéo yoo xam ne yéen a ko d'accord ndor comme suy kii nii ngeen di vidéo comme couple rek. waaw. ok waaw sa kanam daf ci génn wala action yi rek la doon jël. vidéo yi sama kanam génnu ci mais am na photo yoo xamante ne dañuy toog noonu am na photo bu ma yónnee keroog fii nii solu ma ci yére sama ween yëpp mu ngi ci biti. da nga toogoon ci kawam moom. damaa toog nii ci wetam man ak moom yëpp solu ñu yére ñu photo. ok mais su dee bu ngeen di liggéey bi daal boobu action bi rek lay jël mais kanami kenn du feeñ. yaa. ok continue. léegi muy continuer di doxaanante foofu man ak moom muy continuer di nekk en même temps benn jour ñuy waxtaan mu nalaw coupé wuñu téléphone bi ma dégg benn femme dugg ci néegam mu tiit moo wax ma ne waa yow kan moo nekk sa néeg femme bi tamit ci la tiitee wax sa téléphone bi après mu coupé mu bloqué ko mu woo sama yaay ne waaw kii du lu mu foog ñi ma dëkkal fii nii ñoo dugg sama néeg ñu wax ba ñu àndaat juboowaat ñu continuer di nekk dem na ba man ak moom ay problème kese moo nekk suñu diggante. en même temps ki ma nekkaloon fii nii kooku muy continuer di ma bëgg ba tey muy continuer di ma woo muy continuer di ma nemmeeku di ma indil su ma xiifee su ma ko woowee danaan ma daf may indil lu ma lekk muy continuer di ma toppatoo di ma won ke ne daf ma bëgg léegi ci laa continuer ak kooku noonu après mu dem léegi femme bi mu nekkal mu naan ma yow lan moo tax doo ma laaj ba xam lekk naa man yow laa bëgg mais li ma bëgg am si beneen jigéen laa koy am beneen jigéen moo may la xam lekk naa wala sonn ma wala lii ma ne ko yow xanaa dafa am keneen koo nekkal
mu dem ba mënatu ko nëbb daal benn jour ñuy waxtaan mu ne ma yónnee naa la samay photo xooloo ko mais yónnee naa ko keneen ci saasi la ko xool ma ne ko man dama nekkoon ci douche bi ma ne ko yow kan nga yónnee sa photo rek mu ne ma sa yaay mu ne ko sama yaay mu bëgg a wax waaw da nga doon cagatu si téléphone bi moo tax kiiwum après ma coupé téléphone bi man ak moom ñu toog plus de 1 an déggante wuñu ci diggante bi nag am naa fi dëj mu woo ma événement bu jotee dafa may woo di ma nuyu naan après ñu coupé ñu toog 1 an et demi mu woowaat ma Marie yow may jum di wax sama tur waaw comme si que yow mosoo maa bëgg mu ñëwaat daal rien que pour ñu nekk man ak moom di ma gëmloo que ne moom man la bëgg ba tey mënu ma fàtte en même temps mu ngi nekk foofu noonu ak benn xale bu jigéen nee na xale bu jigéen bi daf ko liggéey moom bëggul xale bu jigéen bi après bu mu ñëwaatee ci sama vie li ma doon nëbb yëpp wax na ma ko lépp lu mu doon def ak digganteem ak xale bu jigéen bi yëpp la ma wax mu ne ma ne ko yow mën naa laaj benn affaire mu ne ma waa ma ne ko sa diggante ak yàlla say parents takaluñ la kenn mu ne ma wax fa dëgg neex yàlla takal nañ ma kenn suñu village mais bëgguma kooku yow laa bëgg yow yaa ma abandonné woon loolu moo tax ma def loolu dèjà kooku xaw ma ko xamuma sax sëy boobu noonu à tout moment loolu kenn du ko tuddee sëy su ma ciy wax sax day mer ma ne ko non man ak yow mënatul nekk parce que man ak yow ñoo njëkk a xamante nga dem nga takk keneen newaat nga ne da nga bëgg même bu fekkee man ak yow dañoo xuloo sax yow bu ma bëggoon takk dig ma takk suñu xuloo du tere nga takk ma mu ne ma non kooku considéré wu ma ko comme sama jabar ndax sama famille ñun loolu suñu aada la il faut que ñoom ñu takkal la après nga soog a takk yow bi nga xam ne yaa ngi nekkoon ak moom mu ngi leen nopp ba tey waaw kooku maa ngi nekk ak moom ba tey ok moom tam mu ngi mos moom yéen a ngi tëdd waaw parce que kooku laa ko njëkk a sëykal kooku moo la def VRC waaw ok léegi kooku moom lu muy liggéey kan la ki nekk fii waa ki nekk Sénégal Colombien la ok mu ngi gagné VM bu baax wala non tuuti kooku tamit parce que dama décidé ba ma la nee dama bàyyante ak kële depuis 1 an dama décidé woon dund kii nii ak sama vie ma ne xaaral ma bàyyi kële parce que kii dafa mu bëgg kële nag ci ay problème kese laay dëkk ak moom je sais que dafa infidèle te dafa mën a fen kii nii nag bépp défaut bi kële am daal en tout cas kii amu ko problème bu kii mooy kële laa gën a bëgg en plus kii yorul daal yorul en tout cas yorul mais kii nii bëgg na ma parce que waxtaan na ak sama benn tante mu ne ko daf ma bëgg a takk décembre léegi kii nii xam nga lan la defaat dafa takk femme bi nga xamante ne moom laa ko doon fiireel depuis ba ma xamee seen diggante daf ko fan yii la ma woo mu ne ma dafa am lu mu la bëgg a wax ma ne ko lan la dangaa am doom wala lan mu ne ma non première fois mu ne ma nii première fois mu ne ma diw kooku dafa ëmb ma ne ko mu ne ma défini kooku dafa ëmb mu ne ma waaw dafa ëmb loolu moo tax il faut ma petit par ça ma bàyyi ko mu wax ma nax ko noonu ba mu wax lépp ba mu comprendre ma ne ko yow xanaa doo jullit da nga mën a takkee nit ci kaw après ci la tiitee mu ne ma non man dama lay tooñ rek yow gënoo maa nekk jullit loolu duma ko def duma ko takk ci kaw ëmb bi ay parents ñoo ma forcé waaw kii léegi mag la nekkatul xale te daf laa bëgg góor buñ ko won rek mu ne yow la bëgg ay mbokam ñoo ma woo di ma teg pression en plus xale bu jigéen bi dafa ma liggéey ki nekkoon Portugal moom mu ngi la doon jox xaalis wala joxu la bien sûr daf may jox xaalis kay ba actuellement nii mu ngi lay jox actuellement nii temps yële passé yónnee na ma xaalis parce que dañoo toogoon noonu di waxtaan mu ne ma xamu yónnee la xaalis nga dem jënd dibi mais jour boobu noonu jour de repos woom la xam naa dafa bëggoon ma bañ a wax rek parce que dañoo toog toute la journée déggante mu bàyyi ba ñaata la yónnee woon 50 € la ma yónnee woon pour dibi nit ku baax la continuer yaa ci la ñëwee di ma annoncé mariage am ak femme bi nga xamante ne moom la nekkaloon léegi nag dafa nekk di ma teg pression fan yi yëpp di ma woo Marie kii bugguma ko daf ma liggéey lu nekk lay indi di ma jox ay jaaro baaraam lu nekk la may lekk loo man xaw ma sax kii bugguma ko aw ma envie nekk ak moom duma ko woo moo may woo lu nekk daal lay wax di ma sonal heure bu ma woowee nag heure bu ma woowee
après man damay nekk fii nii di jooy je ne sais pas ba xam dama ko bëgg man comprendre ma sax waaw man su ma sañoon da ngay occuper sama diggante ak yow nga fàtte ñeneen ñëpp te nga xam ne man yow laa bëgg dama bëgg man ma indi la fii nii su ma la indee fii nii dinaa mën a après dina yomb pour ma bàyyante ak kële sëy bii nii du continuer parce que kii bëgguma ko moom moo la gën a xam ne man bëgguma ko moom moo la gën a xam ne man yow laa bëgg ndax xam na la bu baax. Sama yëpp mooy métti sama yëpp billaay yëpp mooy métti dënn bi day métti bakkan yi day métti yaram bi yëpp mooy métti dama sëcc dama bëgg di sëri. léegi nga ne. daf ma bëgg a takk daf na ma décembre damay ñëw ma takk la. Marie xam nga lu ma jaaxal ci yow Marie doo découragé. Marie am nga patience. Marie sa nettali bi dina dem épisode 50. Marie dama sonn fu mu nekk nii maanaam. dama jaxasoo rek man xam naa ne da nga jaxasoo mais Marie yow da nga jaxasoo ba ñii di ma seetaan ñoom ñëpp a jaxasoo man mii sa papa dama jaxasoo. mami lan laa la def ba nga ñëwee ma nii lu ma la def lan la. ah Marie xanaa yow conseil yi may conseil nit ñi doo koy dégg. c'est que man damaa mënul wax ci réseau moo tax. yow de boo mënoon wax def musiba. waa léegi wuy ma. yow bëggoo mbës ma may la ko mu takk la. kan. mbës. ok ATM nag. kooku xaw ma ko de. ok yow kan nga bëgg àdduna bi lii kan nga bëgg ma may la ko ngir yàlla Marie ñun ñëpp ñu dajaloo am jàmm kan nga nopp koo nopp ma may la ko wax. waa léegi doo ma tontu ci li ma la wax ne bu pare. non loolu yëpp dinaa ci tontu waaye dimbale ma rek solution laa nekk di wut nii yow. man daal en tout cas man su ma amoon ku baax sax man su ma amoon ku baax damay dem de ndax ma mën a fàtte kii nii parce que kii sama nattu la man comprendre ma sax. kii comme si que daf ma liggéey. ok maanaam te ba tey nii bu ñëwoon pour takk la da ngay sëy. xaw ma sax parce que barki démb sama yaay muy doon dégg may xuloog moom ba ma woowee noonu naan ma kii daf ma liggéey man yow laa bëgg ma wax sama yaay naan ma lan moo tax ngay xuloo kii ma ne ko yow xamoo kii lan la def mu ne ma lan la góor la xanaa amul droit takk xanaa benn jabar rek la war a am na droit takk 4 jabar non en tout cas bu jaree sax ma dem liggéey la pour nga sëy ak moom dinaa ko def xam naa ne da doon tooñ ndax sama yaay du dem ci ay sëriñ ak yooyu mais en tout cas sama yaay kooku la mu yéene. non xam nga situation lu ci gën a métti Marie. mooy yow yaa tene sa yaay. sa yaay moom yaa ko tene man looloo ma neex ci yow yaa ko ëpp jom yaa ko ëpp xel yaa ko ëpp responsabilité yaa ko ëpp lépp xam nga day am doom yu gën seen yaay yow moom yaa tene sa yaay man looloo gën a kii situation. waaw donc maa ngi lay féliciter sa yaay mi moom yaa ko tene dégg nga. loolu dëgg la. waaw ba pare Marie bul fàtte ne def nga leen demeel 1 mois 10 jours te takkaguñ la ku mën a bëgg nga franchement danga ko bëgg rek te yàlla tax moo tax nga déplacé wu jóge ko Dakar dem ba Gambie seeti ko nekk ak moom ba pare Marie li ci gën a neex mooy da nga nekk ak moom ngeen di tëddante muy laal waxtu bu mu ko neexee bi muy seeti fameem mu libéré la maanaam bàyyiwul la sax ci kër gi. non man fay nekk muy fay mais daf la bàyyi nga dellu sa këri mbokk nga gàddu sa bopp léegi bi mu demee seeti mbokkam yóbbuwaayul la ba tey mais Marie nga am jom Marie nga am personnalité Marie nga fees ak dignité toog rek di ko xaar vraiment jigéenu sëykat nga mu dem seeti mbokkam moom ba pare ñu may ko fa jabar mu jubilé bi mu ñëwaatee mu jëlaat la ndeysaan Marie di laalanteeg yow di la vidéo ngeen di caméra mu tëddee la ba mu ko neex mu libéré waat la ba tey ñëwut seeti sa yaay Dakar parce que yaate ne sa yaay macha allah yaay ji nga am yaa ko ëpp valeur ci lépp donc mu bàyyi la libéré la yow nga demaat ci sa yaay moom buñ ko takkalee jabar mu dem Portugal ñibbi au lieu que mu tàggu la ci statut nga ko gisee mais Marie bu la neexoon nga ne man dama am jom dama am ngor duma ko faale mais defoo loolu munoon nga def loolu mais doo ko def da nga ñëw bàyyi lépp ndeysaan na ko yow da nga ñibbi mu ne la ñibbi naa gis nga mbaa
vraiment kenn du yow léegi nag loolu bi mu amee neexoon tam ba tey nga rëy ne man dama am personnalité dama am dignité dama digne mais defoo loolu bu la neexoon nga ne dama am jom Marie defoo loolu xam nga loo def da nga xam ne rek te sa yaay mooy sa yaay nga toppaat ci di wax léegi ka nga bàyyi woon ngir kii nga delluwaat di ko joxaat sa bopp kooku it ëmbal keneen war koo takk nga xam nga jàpp ko bu la neexoon it nga am dignité mais defoo ko bu la neexoon nga am personnalité Marie defoo loolu Marie da nga amaat xoolal doon Marie bi nga doon rek fi nga teg sa bopp rek nga toog ni nga toogee ci réew mi rek nga toogee nga may ko loolu Marie yaa ngi ci diggante ñaari góor yu la xamut yu la dul toppatoo mais góor gële bi mu demee ba war la neexal Marie ndeysaan mu doon ku rëy xol bu ko neexoon def ni Cheikh Ahmed waaye defu ko mu yónnee la 50 € na la jëndal dibi Marie nga lekk ci dibi gi ba suur Marie nga dem ci douche bi day dibi bi sa vie di continuer ba tey amoo benn souci fi mu nekk ni li ma lay digal en tant que sa papa mooy comme gisoo sa papa may sa baay comme yow yaa tene sa yaay jox naa la kàddu kër gi loo xalaat defal lu la saf defal mais actuellement nii ñaari góor yi daal ku ci bëgg na ñëw même buñ takkul sax nen lay jël rek. ki nekk fii amul jabar de ki nekk fii amul dara. amul jabar ba pare ëmbal nag kooku noonu beneen gelam bi la ëmbal. non du ma moo ëmbal de keneen ki. keneen ki la. waaw ki nekk Portugal mooy ki nga demoon Lindemel. waaw après daf ko weddi waat daf ne non dama la doon na ëmbaluma kooku mais ay famille ñoo may teg pression pour ma takk ko moom la takk fan yii nag. xam nga mbiri ëmb bi la rek mais yow la bëgg parce que yow yaa demoon Lindemel te takkuñ la donc kii comme ëmbal neen ko di ko takk loolu sansam la mais ba tey Marie xoolal amul xaddi amul découragé fi nga toog rek ngay toog ni nga toogee ci digg réew mii jéeg bu la gën a rafet toogaay ñeewoo ko man daal na nga xam ne man ak live bi yëpp ñu ngi sa ginnaaw di la soutenir di la encourager ñun daal amuñ benn problème ci yow waaw ñu ngi sa ginnaaw daal. sëñ bi ngir yàlla doo ma conseil ci li ma la laaj nii bu ñëwoon di man lan laa war a def genre dama war a nangu continuer nekk ak moom wala dama ko war a bàyyi loolu laa wax. ok xam nga bàyyi joma koy def ak ngor. te yow doo mun a bàyyi parce que mais mën nga continuer nii ci situation yi rek amul benn problème moom su la mënee yónnee nga jënd dibi fooy jëndee dibi Marie. fooy jëndee dibi. kenn mënu fee stressé. comme yow yaa wax noonu ñun nen muñ fooy jëndee dibi Marie. fan laa fooy jëndee. dibi awsa moo ma gënal nag. dibi awsa. pourtant nag boo ñamoon buuse ketchup moom am na lasum sauce am na kacim sauce sokkum sauce yëpp am na ko buuse dibi rek lay def doo dem ci dibi nga xool. damay dem foofu. waaw buuse ketchup meilleur buuse ci Sénégal meilleur dibi buuse ketchup la kon Marie buuse na nga xam ne Marie ngi ñëw buuse nag bu Marie ñëwee na nga xam ne ki ñëw nii ku amul benn naxar la ci àddina bugul dara lu ko stressé lakkal ko yàpp mu lekk dem donc Marie mën nga nekkee nii rek sa toogaay ci réew mi jekk na de loolu daal laa lay conseillé buuse na nga créé Marie sauce mooy sauce boo xam ne foo ko def mu dem donc Marie kontaan neen. aywa sama xol bi gën na jeex. lan moo tax. ni ko di ma tontu. pourtant tontu naa la nag. début bi intéressé wu ma ci rek. ok lan moo la ci intéressé dëgg. dama ñu intéressé mooy. nit ki nga xamante ne moom mooy woo di ma teg pression. man bugguma ñale moom nee na man la bëgg ñel kee daf ko liggéey moo tax mu takk ko loolu mooy sama problème heure bu ma woowee daal dinañ xuloo ma toog fii nii di jooy duma sa comprendre. dëgg la Marie téye nga ñu 26 minutes Marie maa ngi lay wax jërëjëf ba beneen live nga ñëwaat dégg nga toogeel ni nga toogee rek jàpp ko fi nga jàpp baax na dégg nga Marie. bye bye waaw merci Marie bye. bye bonne live fu tey bi képp koo xam ne da nga gëm ne dañ la liggéey bu bon wala nga gëm ne rab daf la jàpp wala nga gëm ne cata la jàpp wooteel ci numéro bii
ma dimbale la ci suma kéemtalaayal xam-xam Babacar Ndiaye may ma tuuti maa la koppi jigéen ñi laa bëgg a jël bëgg naa góor la jigéen ma gënal yow doo fay beneen téléphone bu ma indil bruit waay dama lay bloqué de wàccal suma live ci biti get out waay Marimi allo salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. papa noo def yaa ngi ci jàmm. nu may nekkee ci jàmm ak Marimi kenn dina ko déglu 25 minutes di nekk ci jàmm dëkk bi dafa wóorati. Mari Soos may ko loolu. waa Marimi est-ce que xam nga ne Mari jugee na Dakar ba Gambie dem liñ demel te kenn takku. xale bu Mari di neex la laalante rek di vidéo boppam. waxoon ko Mari Soos kay leer na Mari Soos moom vraiment. wuy na turam mburu mi faa mu bari. ba pare xaritam bi faram bi ñëw ëmb non man Mari daal yàq na suma journée. nañ ko may loolu. kon may neen ko. may leen ko loolu Mari Soos la. papa su loo nekk yaa ngi ci jàmm si man moom c'est la première fois may woote. instant yi maa ngi ñàkk parce que mënuma wax ci live. massa jéemal. bon lan laa bëggoon wax sax c'est que man maa ngi liggéey ci benn place ça fait maintenant 4 ans gisuma avancement daal sama jàng arrêté na te li may fay mooy loolu essayé naa jéem a voyager mais dafa antuwul essayé naa aussi jàngiwaat aussi c'est tombé à l'eau donc du coup ci liggéey bi rek laa jàpp te li may fay mooy loolu. pour man dafa am lu may kale c'est pas dafa jotagul. moo tax ma ne xaaral ma woo la. kañ nga gëj a saraxe. man xaw na yàgg de. voilà non am na barki démb xaw ma barkat démb je me rappelle plus samedi la je pense waa. avant samedi boobu. avant samedi boobu. saraxe waatu moom dëgg fa yàlla. avant samedi boobu kañ nga gëj a saraxe. yàgg na. yonent yàlla wala Muhammad fàttaliku ma. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xaddis mu ne. jullit bu jaaxlee mbir yëpp tëju nay génnee sarax. dëgg la. seetal nit koo xam ne am na lu mu soxla te nga am ko nga jox ko te yàlla tax day ubbi buntu. incha allah. jug ci fajar gi saa su ne est-ce que di ngay jug fajar ci waxtoom. waaw loolu moom chaque jour may jug fajar. dafay ubbi wërsëg. léegi nag boo julleetee suba ba pare. wér daal yaa ma jiidu 99 fois. léegi tey yàlla ubbi sa wërsëg ba nga yëg ne yàlla ubbi na la incha allah. incha allah man sax jël naa wérdu bu yàggul donc su ma jullee suba rek damay wérdu. defal lii ma la wax. incha allah dinaa ko def. jërëjëf. jërëjëf. képp koo xam ne da nga gëm ne. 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 allo. allo Samet. yes. waaw Samet. waaw. def jaam. waaw. naka mu te am jaam baax a baax sama sëriñ bi. maa ngi am jàmm waaw. naka foofu nag maa ngi seeram jàmm rek. waaw jàmm rek. man de temps moom bàyyi sama yaram moom dama gis loo xamante ni comme temps bu njëkk moom lu ma yoree moom instant yi moom xam lu ma dugg. Dida boo setul mën nga ko def waaw. baal ma dama sëggoon fii boo setul mën nga ko def. ah.
dama doon tontu commentaire loo wax sëñ bi. waaw ma ne temps yi moom xam nga lan la mais sama yaram daal dafa xaw a tëju quoi lépp lu mu laal daal day dëgër. lan moo ko waral. ngay xaw ma sax. da nga bëgg mu may la jabar. jabar nekkul jabar nekkul affaire jabar rek wala amaguma jabar sax. waa kay ma may la jabar xëy na boo amee jabar kay boo kii nga di nga ubbeeku. amaguma jabar de man maa ci waajaay bi ne mais amaguma jabar quoi. am naa njaboot goo xam ne mën naa la cee may Eva mu ngi fi Mariso mu ngi fi Khadijatu Kubra mu ngi fi Khadija Queen of the South bëri la naa Minasu yaayu baayam am na ñu ma la mën a may. mais instant bi am na ku ma nekk moo tax am na ku ma nekkal moo tax. Aïssa Abdou Baramit mu ngi fi mun naa la koo may. ma ne am na ku ma nekkal nii. wàcca get out ma lay bëmax suma doom yi nga xam ne bari classe rek leen def am na ku ma nekkal suma yéen wàccal dama ci moom bu ko wax du fi Marie-Sauce ñëpp yow la ñuy laaj salaamaaleykum. Marie-Sauce la ñëpp di laaj aleykum salaam. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara. delloo ziar d'accord daba naarang fi de mu ngi toog de moo téye boppam rek mu ngi seetaan live bi nii daba naarang fi. ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay bu baax a baax. jërëjëf. di fàttali suñu cofeel ak suñu mbëggeel si yow. jërëjëf. di wax ne ñu ngi lay ñaanal bu baax foo mënti nekk ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm ak salaam. amiin barke Cheikh Tidiane. sëriñ radiyallahu taala anhum. tey moom dama bëggoon nga jox ma si ay càngat yi ngay joxe. ci lan. ci affaire faru rab yi. faru rab yan. yow yaa wax ku am rab ak ku yaakaar ne dafa am rab wala cat wala liggéey bu bon. waaw. nga dugg waaw moo tax ma dugg. léegi bi nga duggee loo wax yow. dama bëggoon laa wax. ci affaire faru rab dama yaakaar ne dama am faru rab daal. ok danga may wax yaakaar ma sax dañ ma koy wax. lan moo xew lu tax nga yaakaar loolu expliquer ma xam. ok merci. dama xam ne xale laa dama dugg naa ci ay sëy tas ba pare ku ma nekkal rek bañ jàpp yaakaar rek après da ngay jékki-jékki nga dem te duma la def dara bu même su ma la laajee sax danga naa ma defoo ma dara da ngay jékki-jékki mel ni ku ma bañ daal doo ma bëggati gis doo ci samay mbir te duñu jote dara même su ma la laajee doo ma mën a wax ne lii laa la def danga naa ma defoo ma dara mais daal doo ma bëgg a gis daal. léegi nag après wax nañ ma ne dama am àndandoo dem naa fu nekk ne pour loolu mais wax dëgg yàlla maa ngi nii ba fay. ok léegi yow lii rek moo tax. même tey yi ma waaw bismillah. lii rek moo tax nga gëm ne yow da nga am rab. man de gëwuma ko woon commencement ba parce que man bi ma njëkkee sëy divorcé après ma sëyaat tasaat ñu wax ma ko ma sëyaat 3e fois ñu wax ma ko si laa koy doog a bàyyi mais man bàyyiwuma ko woon xel. même bi ma tasee 3 fois ay question nga tontu ma. bismillah. sa sëy bu njëkk lan moo ko tas. problème famille moo ko tasoon parce que kiñ ma mayoon kooku dafa amoon ay doom yoo xam te ne presque maak ñoo ma maase am na ñoo xam ne ñoo ma mag la woon quoi maak ay doomam ñoo jote ñu xeex léegi moom mu ni comme moom du nekk ci kër gi léegi problème moom mënu ma bàyyi supporté bàyyi ma ci kër gi problème am affaire yoo noonu ci la ma bàyyee ma dem. ok muy benn ñaareel bi lan moo tax. sa ñaareelu sëy bi. sama ñaareel bi sëy bi sama jëkkër nekkul suñu xeet bi may takk moom wax dëgg yàlla waxuma woon ni yaayam d'accord woon ci sëy bi biñ ma takkee ba ñu am doom ma war a dem seen kër laay doog a yëg ni sama goro ndekete bëggul woon sëy bi may takk man ñaareel laa woon après moom doomu nijaayam la takkoon mu fase ko avant may dem sëy moom mu fase aawam bi léegi nag ci ay wax goro bi mu ne man duma sëy si tant que doomam fase na kii nga xam ne moom la tànnaloon man duma sëy si à la fin man sama kër yaay laa rese dem toog ba sama jëkkër
abandonné ma foofu bàyyi ma foofu sama kër yaay sama yaay moo ma yor sama doom mu may defal lépp wax dëgg neex yàlla sama doom feebar bu metti après may dem kër sœur léegi bu ma ko waxee pour mu yónnee ma xaalis 10 000 francs la may yónnee par weer te 10 000 francs bu mënuma si dem ñu bindal ma si ordonnance ak li may lekk man ak sama doom ma ne ko boo fekk maa ngi village suñu dëkk mënuma wax suñu village en fait xam nga ma ne ko léegi comme man bi nga may takk maa ngi Dakar man Dakar laa yeroo léegi damaa bëgg ñibbi si sama kër mag ma continuer ma liggéeyal sama bopp boo ma yorul ma yor sama bopp moom mu ni du d'accord loolu parce que day mel ni moom dañ koy wax ne dafa takk jabaram indi ko Dakar léegi bu ko defee dafa bàyyi yaayam village ma ne ko man nekkuma sa kër sama kër mag laa nekk puisque maa ngi fii nii defaloo ma dara sama yaay moo may yar te man am naa kersa di yor sama yaay di ma yor di yor sama doom moom mu ne du nangu lool man ko bu fekkee loolu la wax dëgg yàlla mënatuma sëy bi danga may sama baat avant fait commencement bi bañoon na mais dafa mujjee nangu mu bàyyi ma dem comprendre loolu mooy sëy bi loolu moo tax sama sëy bi troisième bi man sama doom mu ngi nii tëdd sama wet est-ce que man mën naa ko wax fii non boo ko mënta wax nga bàyyi du problème waaw boo ko mënta wax bul ko wax waaw parce que xam nga rek sama doom jigéen la tamit am na yoo xam ne bëgguma moom loolu sax dafa kii laa mais muy noonu boobu moom wax dëgg na yàlla nekk na lu dis sama xol mu ma si foofu noonu boobu yow yaa ko def non defuma ko dañ maa def bu baax sax te malgré biñ ma defee comme si Sénégal boo sëyee sax sëyaat sax dañuy naan da nga bon faute bi si yow la nekk man muñ naa ko ay weer ay 7 mois wax dëgg neex yàlla imagine toi 7 mois doo gis sa jëkkër doo ko dégg téléphone doo def dara comprendre nga abandonné la ay yëf daal am na lu ma def loo xamante ni man ak sama famille yëpp après mariage bi lañ ko xam nga léegi nag ma muñ ko yëpp pour bëgg a sëy mais à la fin moom moo ñëw libéré ma dem même bi ma libéré sax pour bañ askan bi kii ma boo fekk tas naa ñaari yoon am naa doom bugguma wax yu bari daal si sama kaw dama mujjee toog di ko muñ donte man li may muñ ni neexuma mais même bi ma fasee sax taxul ma génn dem dama toog di ko wax pour mu suturaal ma man ma continuer mais moom dem na ba xam ne carrément lii nii mënatul continuer daf may libéré après si la ma libéré mu fase ma 2 fois après man tam bi ma fase wax dëgg yàlla ma dem isolé wu foo xamante ne man defuma dara wallahi moom moo ma def moom moo ma def ba askan déggoo nee naa la sama doom xam nga mu ngi nii toog am na 13 ans maintenant moom am na sama xarit la bi moom moo jàppal sax numéro bi léegi pour ma woo la mais man daal képp koo xamante depuis bi ma divorcé ba léegi ay ñu bari dañuy ñëw di ma bëgg wax dëgg neex yàlla même da ngay bëgg ba am yaakaar ba dig ma damay jékki-jékki du ma la gisate su ma la woowee laaj la nga ni ma du dara wax dëgg yàlla te man du ma la tooñ du ma la man comprendre ma moom si laa commencé ma ne waa est-ce que man nekkul affaire faral rab bi ñu may wax dëgg la parce que man ay affaire liggéey yi wax dëgg yàlla man dama jàpp ne même liggéey am na gëm naa ko mais man melu ma fi neen noo xamante ni dina amee sama jot di dem di ma liggéey boobu te man fu ma dem rek dañ may wax bi ma commencé di si bàyyi xel laa commencé di def ay listixaar bi ma demee dañ may wax da nga am àndandoo boo xamante ni mooy tax ñi ngi ñëw si yow dañuy jékki-jékki bàyyi la wala man mii sax da ngay ñëw wut si moom ak nekk ak yow ba si yàgg mel ni du man boo ko xoolee ba pare waaw rab amu ci déedéet rab amu ci da nga nekkoon xale ñu may la mag mu am doom yu mag fii amul benn doom buy accepté beneen jigéen sëy ak sa baay ku dul sa yaay ku ko accepté da ngaa ñàkk pexe ñu lay def amuloo maturité mag bi fa waroon a nekk muy sa jëkkër protéger la nekku fa ngay joteeg ñoom mu dem ba xam ne kaaraange pour njabootam bañ la rey mooy nga génn kër gi te ñaara toog mu bàyyi njabootam wala mu bàyyi la moom njabootam la tànn am na ci droit mu delloo la sa waajuri loolu ana rab bi foofu da nga fa gis rab yow
non non boo foofu yëpp xalaatuma fa rab ok même sëy yi yëpp waaw xalaatuma fa rab waaw mais xaaral ngoro rek yi nga madame xamante ndànk ne rek xaaral xam nga foofu gisoo fa rab waa deuxième bi nit ku la bëggul parce que xeet kooku daf tribaliste la raciste la am na tubaab boo xam ne du la bëgg parce que da nga ñuul am na arab boo xam ne du la bëgg parce que da nga ñuul kooku daf la bañ parce que bokkoo ci xeet wi loolu ana rab foofu troisième bi leerul parce que sa doom jee waroon a génn mais ñu ñuy waxtaan génnul mu ngi toog siisu d'accord na respecté nañ loolu bëgguloo wax ci kanamam d'accord na mais yow nga ne defoo den la def ba àdduna xam ko nga ragal a génn pour ñu juger la nga toogaat muy ñaari fase nga dem ana rab ba tey non sérieusement ñett yi sa diggante yàlla yow da nga ci gis rab non non man waxuma si waxi ñett yi sax waxuma ñett yi may ñëw benn madame déglu naa la ba pare yow wax nga ba ma déglu la ba pare man maay wax dama la laaj ndax ñett yi da nga ci gis rab na ma waaw wala déedéet. non non. thank you leneen li nag jeeg nga rek bu toog palaasam ñun suñ masque yi fuñ saw rek la ñuy wër buñ ñëwee gëm loo la takk bëgg laa saw mënuñ laa saw dañuy dem boobu du yaakaar bu tas yaa amul droit yaakaar waxi góor yi tey. góoru tey yaa amul droit yaakaar ne ndax ñun ay duulkat yu am d'office leen ci duulologie. léegi nga jël lii yëpp def ko rab ba pare gëm ne da nga am rab naan dimbale ma ci solution rab. man kat dama xam ne fu ma dem dañ may wax dama am rab man mii gëwuma ko woon sax dama jàpp ne rek yow sa bopp yaay rab bi yow yaay rab bi yow yaay rab ndax yow yaa toog duggee noo war ta duggee ci say génnaat jàpp ne rab la yow mii la sa choix moo bon nan ngay nekkee xale di say mag boo xam ne doomam yi seen morom la ban avenir ngeen am kooku nga xam ne magee na la plus de 20 ans non nekkul man sëñ bi man biñ ma koy may 12 ans laa am déjà ok c'est affaire de famille la man mariage boobu noonu mooy sa yaay ak sa papa ñooy rab bi sa yaay ak sa papa ñooy rab bi jël xale bu am 12 ans may ko góor bu ko mën a jóg vraiment sama yaay la de mais sama papa sax génn na àdduna man miinu ma ko man biñ ma koy may 12 ans la am xaw ma dara billahi wallahi rab bi mooy sa yaay dégg wax loolu sama papa non mais sa rab bi mooy sa yaay moo la dugal ci say à l'âge de 12 ans waroon la jàngal war la yar waa léegi rab baa ngi noonu léegi yow fajoo sa yaay di faj sa bopp yow looy faju amoo benn rab kat yaa ngi liggéey wala liggéeyoo maa ngi liggéey kay. lan ngay liggéey wala fooy liggéey. man maa ngi jaay ndox laay jaay ak jus. yàlla na ci yàlla def sama liggéey bopp laa yor. allahumma amiin yaa rabbi. yàlla na ci yàlla def barke te mu jar. loolu ngay jaay di toppatoo sa doom. moom laay jaay di toppatoo sama doom ak sama bopp ak lu ma ama bokk sama yaay ji. loolu doy na nekkal ci loolu fi mu nekk nii nag. yow fi nga nekk doo attiré góor ñu baax xam nga yan façon góor ngay attiré. góor yu ñàkk jom yoo xam ne dañuy bëgg ku ñu abusé. dëgg la ndeysaan. góor yooyu rek parce que dañ lay xeeb société bi moo la xeeb. yàlla dafa dogal amul xaalis. déedéet. yàlla dafa dogal amul xaalis léegi nag boo amul xaalis doo mën a dëkk fu baax. doo mën a lekk lu neex. dëkk naa fu baax maa ngi lekk lu neex alhamdulilah. man maa choisir liggéey boobu. déglul man maa choisir liggéey boobu man def naa information am na fu bëri fu ma jaar. def naa informatique def naa hôtellerie. madame mais damaa dem ba nga xam ne ñoom liñ may fay mënumaa yor man ak sama doom damay préférer dem di liggéey li may liggéey ñi ma xam nañ ma baax suma kër fi ma dëkk nii man maa koy fay si li may liggéey laa koy fayee te yaakaaruma si benn góor. madame waaw bismillah. sa mbir yi naqari deret a ngi ci bokk kat yow mii kat ku naqari deret nga. waaw dama xaw naqari deret. xam nga ne da ngaa naqari deret. waaw xam naa ko kay. yow moom sa problème a ngi ñëw ndànk léegi moom benn jikko gis naa ko mooy naqari deret. yow rab bi ci boppam buñ ko seetee ba ci biir yow mii yaay rab bi naqari deret moom mu ngi commencé feeñ ci appel bu ndaw buñ def rek sa jikko feeñ na léegi ku dëkk ak yow yeneen feeñ. xam naa loolu Zeynab waaw.
yow ko dëkk ak yow beneen jikko feeñ. pourtant man awma benn problème yaa dëgg la kay damay bañ ko ma yeb la dëgg la mais seetlu naa ne da nga naqari deret te souvent ñu naqari deret dañuy xaw a rëy tuuti. déedéet rëy moom defuma ko rëy moom ok man sa taalibe laa mënuma rëy dëgg la kay xam naa ne daal position bi nga nekk da ngay attirer góor ñu amul benn njëriñ ci seen bopp. den lay bëgg a abuse yow nag laay conseil waaw jaay ndox ak jaay téléphone yëpp a yem kenn ku ci nekk la ngay def bu doxee rek day am njëriñ nit jël na million def ko ci place ñëpp di ko seetaan te place ba demul mu mujj di ko jaay bi Mbacco Ndiaye di inauguré place am bi yëgoon nga ko gisoon nga ko ci réseau yi. waaw gis naa ko kay. waaw place ba tëj na bam jaay bagage yëpp doxul. ndeysaan. kon mbir mi du ci place bu rëy. Andala Buri du yaa ngi koy dégg Andala Buri. waaw. waa doxatul kon mbir mi du foofu. déet. non man suma business laa lay wax man maa moom business xam naa ne doxatul. ma lay wax doxatul dama lay encourager yow ci jaay ndox ne du loolu mooy rëy wala mooy tuuti. dëgg la. nit investir na ci ay millions te doxul. nit investir ay milliards te doxul. nit am business bu am tur te doxul. fii ci Amérique am na benn société bu mag bu tudd Value City ay meuble lay jaay fayal neen bankruptcy ba tëj ko. sa ndox mi téye ko te dem. yàlla na ci yàlla def barke. amiin yaa rabbi. waaw te bul seetul fa les góor gu amul njëriñ rek bu fa dem. incha allah. waaw waaye na nga xam ne nag rab bu la jàppoon doo seede ñi rab jàpp dëgg ñu ngi nii di ma xool ma di leen xool tudduma kenn. waaye yow yaa ngi sëy muy tas ngay sëy muy tas safle rek laa ci gis ak neexle. moo ma jaaxal de man. waaw loolu kay baaxul. waaw moom daal baraaloo aras bi nga am daal mën nga ma booleeg malayka bi ma boole ko ñenn ñi nga xam ne tudduma leen ba tey tudduma kenn man. waaw bu bon sens boo amatee yàlla na neex. amiin yaa rabbi. jërëjëf. laay fu tey bi loolu rek la képp koo xam ne daal gis nga ne rab bu bon daf la sonnal wala liggéey wala cat wooteel wax ma wax la ci li ma xalaat ak li ma xam ak li nga xam ne gëm naa ne mën na la dimbale. maa ngi gis Gambien nombre yi waaye duma ciy sawar because Gambia da ngay uyu network bi du baax. so I'm ignoring all Gambian numbers based on the due network bad network. network yi Gambia baaxut. moo tax we must do something to change Adama Barrow. we should elect UDP. UDP la coalition wala beteata pour Gambia. ñi Gambia laftata ñaato Gambia ñanta UDP elect la. La fleur nga ne Adama Barrow rek. Gambia wàccal suma live bul ma disturb ku fi indi bruit doo fi wax dangay wàcc. allo. waaw. Cheikh bi. yes. how are you. Naaru Babacar Si nga ne Talib Bensouda yow man yow lay takk Naaru Babacar Si xoolal. même tuuti ma doxaan suma jeeg bi Naaru Babacar Si barki sëñ Babacar Si yow dama lay jël lu neex takk la ñu dem liñ demel bu ñëwee tassé bi ku ne mos sa morom na nga def xarit. Cheikh bi nam naa la. man mi maa la raw mbaa yaa ngi ci jàmm. bu baax alhamdulilah. Cheikh bi man daal am li sama problème. comme su ma waxantee ak nit kàddu nii. daf may war. su ma déggee dara tamit daf maanaam loolu digg bi du mus a ñëw. bu ma waxantee ak nit tamit lu jëm ci sëy
xamal ne du antu daal te maa ngi jëm mag papa xam nga Sénégal nga